fajirin baari waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jàngal nee na bashiru wala tunaffiru wala tuassiru yonent bi daan na wax ne bashiru na ngeen di bégle waaw wala tunaffiru waaye bu leen tàngal ba nit ñi ñëpp tiit defe ne amatuñu buur bu am yërmande bashiru bégle leen wala tunaffiru te bu leen foñloo nit ñi dama bëgg ñu ñëw sama yërmande gi wa yassiru na ngeen di jàppandal wala tuassiru te bu leen di jafeñal ba mu ëpp te loolu moo di alxulu ya ahlal kitaabi la taxlu fi dinikum gayra alxaq waaw alxulu yonent bi saa sallam nee na halaka almutanattiun Cheikh El Hadj Malick nag dafa ne wa rahmatullahi yërmande yàlla qad wasiat xajoona kullal xalqi mbooleem mbindeef yi wa rahmatullah yërmandeeg yàlla qad wasiat xajoona kullal xalqi bépp mbindeef mu yàlla bind min zahidin ci ku dëddu àdduna mutiin ak ku topp yàlla fajirin ak ku kàccoor lool ba mel ne tabaarakallah ndaw ku ndaay yàlla nañ ma baal nag baari ak ku baax ba nga xam ne tabaarakallah lu dul mbaax xamu ko yàlla xajoon na ñëpp الخلق قد وسعت زاجر ومطيع زاهد باني رحمة الله كل الخلق قد وسعت من هاجر tabarakallah Cheikh El Hadj Malick fi laay jeexale rek incha allah jox El Hadj Maxtaar ñoom dafa am fu leen yàlla di jaarale ndax jaarale ga mu leen di jaarale ci jaaruwaay yooyee ku jàpp ci ñoom ci mbaaxu yàlla te takku te roy waaw te bañ a yem rek ci Cheikh El Hadj Malick rek fettatu ku takku te roy mën ca jaar texe Cheikh El Hadj Malick dafa jëfetu ko lu ñuy wax langage dialectique ci waxin masalan uslub jadali wala alxitaabul jadali waaw dafa ne yàlla buur bu maanu nga yow yàlla Cheikh El Hadj Malick déglu leen de ndax ñun ñëpp nag ñoo soxla yërmande jooju ne yow yàlla buur bu maanu nga maandu yaa ko jëmmal romb la jëm fenn yàlla ne waaw waaw mu ne ko te bokk na ci maandute bañ a romb nit bañ a rombe nit ak alalam wala bañ a xaj nit alalam wala nga confisqué ko yàlla ne waaw mu ne ko alal bi ñuy wax njéggal ku ko moom yàlla ne ko ku tooñ mu ne ko kon boog jox ñu suñu alal ñun ñëpp a tooñ law kaana su fekkoon ne dafa nekk baabu ko sa bunt laa yaati du ca ñeme taxaw du isamin ku taq ripp ki bàkkar fa ma duxita deefu la wooye mukk xafuuran ngay xajaakoonu baal ak raxas ak fóot bàkkaaru ñëpp kulla awsaari Maodo nag bi mu waxee loolu ci maqaam la ko waxee mu gembatiku ndax ci maqaamul jalaliya la ko waxe ci maqaamul jamaliya la ko waxe waaye fi mu ko waxee rek la ko jalaliyatu bi dab mu ne xaatabtu rabbi xitaaban taghfir li abdin min al-athami hayyari mu ne xaatabtu خطابا لا يليق بنا فاغفر لعبد من الآثام حياري خطبت ربي خطابا عبد المينا تبارك الله من خاطبت puus na ma ci wax ak yàlla yaakaar xaatabtu ñemeloo na ma taxaw wax ak yàlla nii yaakaar
yërmandeem xaatabtu waxante naag rabbi sama borom xitaaban wax goo xam ne laa yaliqu mel na ne rafetul wala jaaduwul binaa ci ñun Malik ne gees ne yàlla faxfir yàlla na nga jéggal li abdin ñeel jaam boo xam ne xayaarin ci ngëlamte min al athami ci biiri bàkkaar la waxe li mu waxe ak yow daf ko roy nag waaw daf ko roy yonent bi la ci yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawma taarrada lima taarrada lahu min adan min sibyaani wa gilmaani taifa الطائفي حيث تصايح الصبيان عليه ورموه بالحجارة حتى دم يتعقبه صلى الله عليه وسلم واو تبارك الله dafa wax ak yàlla ne yow yàlla lii lépp dafa wax dafa ne a'udhu bi nuuri wajhik alladi ashraqat alayhi dhulumat ashraqat bihi dhulumat wa saluha bihi amru dunya wal axira yow yàlla man sa soppe di sa ndaw sama néeg bàyyi lëjal ma xeex ma gotti ma teg ma luy metti ma ne naa daw seeti sama néeg ndey ku am néeg bàyyi am nga néeg ndey ñëw Taayif woo leen ci njub gi nga ma yónni te mu wóor ma ne dana sax wax ceeg ñoom ne leen kat waa Màkka nii la ñu jëfanteeg man moo tax ma ñëw ci néeg ay wayjuru Amina sama ndey ma bëgg ngeen dimbali ma am ci yéen ñoo xam ne daañ ma jàppale ci diine ji dugg ci te yàlla tax ñu ne ko kenn du bàyyi diine ji ko ay maamam bàyyil wala ay wayjuram waaw lan natruka diina abaina wa ajdadina mu ne kon boog maa ngi leen di ñaan dimbali leen ma bu ko waa Màkka yëg ñu ne ko bañ a yëg sooy dem suñuy ndaw ñoo lay fay jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ñu jël xale yi ci kawam ñu di ko yóoxoo di ko seyte far sax jël ay xeet di ko sànni ba dojar yi fii di nàcc sallallahu alayhi wa sallam mu wax ak yàlla nag ca la wax ak moom nag ne ko lii lépp su ko sa mer lalul woyof na in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali dal di wëlbatiku xam ne nag buur bu toll ni yàlla ku waxeek moom noonu am na loo ko bëgg a won ci attan te maqaamul ubudiyati nag ci nga nekk mu daldi dabaatal kàddu gi ne walakin afiyataka awsa'u li loolu kat moom la Cheikh El Hadj Malick ne li faghfir li abdi min al athami xayyaari yonent bi mu waxee ak yàlla ne ko xale yi sànni giñ ma sànni xeer weddi giñ ma weddi fitna giñ ma fitnaal jël gi ñu jël dof guneeg mag ak i jigéen sama kaw ñuy jëflanteeg man ni su ko sa mel larul woyof na waaye mu daldi xam ne buur bu toll ne yàlla kuy wax ak moom man nga waxee neneen mu ne ko mu dabaatal kàddu ko ne ko waaye nag maa ngi lay xamal yow yàlla ne sag mbaax sa yërmande sag ñeewan ci laa xaj walakin afiyataka awsa'u li tabarakallahu su ko defee loolu moo doon kàddu yi ñuy sant waaw naam li ñu bëgg a wax rek moo di sallallahu alayhi wa sallam lu nekk dégg na ko waaw lu nekk dégg na ko nee nañu majnun la nee nañu innama yatihi al jinn in kunta turidu maalan mallaknaaka xatta takuna akthara maala wa in kaana maa yatika massun min al jinn tababnaa lak waaw tababnaa lak su fekkee ne daal jinnee la sadd moo tax ngay wax yi kaay rek ñu yóbbu la xuru bi daal ay kayaafe ngi fi ay kuhaan ak ñoo xam ñu man ki ay pettaaw ak yooyu la mu ne su fekkee da nga bëgg itam alal wa in kunta turidu siyaadatan sawwadnaaka alayna su fekkee da nga bëgg rek ndombal tànk ak pal ñu jox la ko ba nga doy la su loo mu ne lii lépp bëgguma ci dara yàlla moo ma woo yónni ma Abu Talib di bàyyam yar ko
ba mu tolloo ci juróom-ñetti at te moo di bi maamam gaañoo tabaarakallahu déedéet maanaam du loolu maanaam Abu Talib Ali ibn Abi Talib Abu Talib papam waa Quraysh ñëw ci moom ne ko nag alayka an tamnaa ibna axik innahu yusaffihu alihatana wa yusaffihu uqulana yusubbu alihatana wa yusaffihu uqulana na nga dox suñu digganteeg sa doom ji ñu naan Muhammad te kat ñoo ko tudde woon al aminu ki ñépp wóolu na nga dox suñu digganteeg moom mi ngi xas suñu yàlla yi di wax ci ñoom lu jaaduwul wax seen plainte